dafa am ku ñëw ci Serigne Babacar am soxla bu mu dugal ne sëñ Babacar defal ma fatiha sëñ Babacar ne ko tàllalal sa loxo defal ko fatiha mu demaat quelque temps mu ñëwaat ne sëñ Babacar defalaat ma fatiha sëñ Babacar ne ko demal xool sa xol man duma def fatiha ñaari yoon parce que bu ma la defalee benn fatiha sa soxla fajuwul nekkatul ci man Babacar Si demal nga defar ji sa xol. am na ñoo xam ni kenn mënu leen a ñaanal parce que seen xol yi ñoo yàqu waaw loolu mooy xijaawa day dal ay nit dañuy dem ba seen xol yi dañuy muuru nga xam ne day jeng bu jengee fa nu waroon soppee mbañeel leen fay indi kooku amul kenn ku la mën a ñaanal sa aajo faju waaw moo tax am na ci ñoo xam ne mën a ñaan bu mu la dugal ci ñoom ndax doo ca am victoire ndax problème mu xol la nu am te xol bu ubbeekuwul dara du ñëw waaw moo tax ku am problème mu xol góor góorlul nga defar sa xol